donc fi mu toll nii nag li may jox jéggij nag mooy tous les comment dirais-je dimanche de leen faral di togg mbaxalu ngoon mooy mbaxalu 5 heures mbaxalu biiru xar mbaxalu pati yaa xam bu xonk la yaa xam bu tamaate doom yaa xam bu weex la waaye lu ci mënti am rek tubarkàll na biiru xar bi nga def ci laxas daal ci def sa añulu bu baax rek tànk ginnaaw yaa jépp tubarkàll ak dënn ba bëgg naa ko baat ba nga daal di diigal soo digalee tubarkàlla daal di def poobar te bul dëbb poobar bi ba mokk jeeg da ngay mën affaire mbaxal mi tubarkàlla soo demee ba sóor ba mu pati ba nooy ba dara desul bu nga war a koo wàccee ba togg ba diw gi ñaay tubarkàlla mu pati lépp tas xaa di jël sa kaas bi vinaigre sóoraale ko man de doon laay toggaale mbaxal du ko defee day xaw a assisti tuuti tubarkàlla nga daal di diigal sa juróomi tëkkaani bangaaj gu mel ni tuleeg mal xam nga ni guana bu jaune bi soo koy recette tubarkàlla daal bàyyi ma yeggale mbaxal bi parce que recette mbaxal bi dama ko joxoon aaw parcelle ba ñu yóbbu ko ardo monsieur Dia tamit jabar ji def ko mu yóbbu ko ardo donc mbaxal mi dañ ma koy laaj bañoon koo jox mais comme que Fama Diop boo na ma ni ma damaa bëgg nga joxe les 15 minutes de bonheur dinaa ko jox mbaxal mi dégg nga léegi mbaxal mi soo sóoree ba dara desul lu dul yàq nga daal di jël sa kaas bi ne nga ni ko ci yër bët tubarkàlla oy daal di def sa ñeenti kaan yi nga xam ne vert jaune rouge lay doon da ngay respecté drapeau bi tubarkàlla su la neexee nga daal di def sa yu baax pati man nag bu xonk laa koy def waaye laxas yi tubarkàlla bëgg naa nga compter ci juróom fukki laxas tubarkàlla daal di def sa añuloo bi nga xam te ne daal di wàññi gaz mu bañ a dar yow wuy ma kooku du woote bu ko jël damay yeggale sama mbaxal mi allo ay itam këppal waaye kii lii lan la ba jàmm la doo ma bàyyi ma yeggale ay itam mbaxal mi jéggee koy laaj te mbaxal mi heure bii la xam nga li tax moo jar a laaj may question bi ndooy bàyyi ma rek ma yeggalee xam nga soo gisee tubaarkàlla may insister ci mbaxal mi xam nga nag mu sedd guy lu toll ni décembre rek sedd guy nga taal sa gowe la sa drap bu weex tal daal di armal tubaarkàlla sa jëkkër daal di sangu ba set tubaarkàlla moo xam ndax day def xuuxal jeeg moo xam ndax mbaxal mi ci digg la lan koy lekk ay lii ba jàmm la Ndiaye Sall bii gi ci may saykat dama am sens waaw nii rek lay demee tubaarkàlla xam nga man ndeysaan émission bi moom kaf la ree la mais aussi éducation mi ngi ci mais tam xamee mi ngi ci waaye tubaarkàlla ku ci mel ni Ndeye Awa Mbuub ma petite sœur sa jëkkër ñëw na bëgg naa mbaxal mi dimanche ak jàmm ak salaam nga def ko mais daal soo ko sottalee ba mu sotti daal tubaarkàlla di nga jënd lingom bu bari ndox moomu ba pare gën koo bës ba ndox mi ñëw tubaarkàlla soo koy lekk li ci gën a garaaw mooy sa digg lal nga koy lekk waaye doo koy lal da ngay lal drap bu weex taal tubaarkàlla tombeeg sa jëkkër sango ba set daal di woo doo moo xam nga jox ko man nag bëgg naa sër yu weex yu mag yooyu nga xam ne tubaarkàlla di lay dar ngeen deet koy def rek tubaarkàlla daal di jàkkaarloo nag daal di lekk seen mbaxal waaye mbaxal mi bëgg naa léeg-léeg nga def ko tuccal kaan yi tuuti daal di def li nga bu bari xam nga jigéen góor bi lekk xanaa moo lekk sax sexe da ciy génn ci lekk gi noonu sexe da ciy génn ndax léeg-léeg nga daal di toj kaani guanaagu jaune gi nga xam ne tubaarkàlla soo muumaa sax mu wax loola léeg-léeg nga kii ko siicu ci siicu boobu noonu déjà yaa ngi provoqué sa jëkkër yaa ngi koy provoqué ay waaye kii di woote kan la tamit allo oui mais mbaxal mi kenn du ko lekkee gi salbe dañ koy lekkee gi xuuxal jeeg waa kay ba tey mën naa ne waaye yow këppal rek yow ku la bàyyi nga jël APH bi da ngay bartolo maama moroon la mu naan allo yow man gis nga ñii ay man laa émission bi mbaa duñ ko tëj dégg nga yow gis nga Ndeye Awa Mbuub tubaarkàlla kooku la yàlla booleel mu jóge Italie sa jëkkër jooju bëgg naa dimanche ak jàmm ak salaam nga woo ma jox ma résultat mbaxal mi moom doon na mbaxal mi nga xam ne tubaarkàlla te nag day tàng jër doo koy lekk tubaarkàlla léegi nag gis nga sicc boobu ngay sicc ci kaani googu déjà yow ki nga jàkkaarloon muy sa jëkkër ci góor ni ma xarañee ci côté boobu nga xam ne côté boobu sama li ma jàmm la waa jaajëf gars yi bàyyi leen rek ma dagg ko foofu ndax junj doy na borom xel te tubaarkàlla émission bi doon na émission bi nga xamante ni wax dëgg yàlla ñëpp koy déglu ba nga xamante ni des fois rek damay daal di dugg rek allo. waaw tàngoone mbaxal bi bu paree nag man moo ciy tegu. du ma sama morom caat. wala du ma Aïssata këpp këppal li ci tegu la nii gis nga man doom man du ma way wit këpp gaal du ma ko way ci tefes man damay junj man doom géwél laa damay junj rek junj di doy na borom xel tubarkàlla mbaxal mu mel noonu ak noonu ma ko harmoniser ak fi ñu ko tegee ak ni ñu ko rosé ba ni ñu ko yàkkee noonu war koo lekk ci kaw lal tubarkàlla te soo koy lekk da ngay armal takk sa juróom benn féri rëgëj tubarkàlla laaw la cet la cee tegal yàlla na rees ak jàmm laaw la cet oy donc du yëpp la ñuy eggale rek mais comme que émission bi émission junj la man sama émission junj la tubarkàlla borom xel may déglu